moom lañ bëggoon a xam lan mooy novembre bi la ak aussi tamit góor ñi ko moom la nga leen di ñaax. waaw sëñ Ndiaye novembre bu la mooy weer wi nga xam ne dañ ko jagleel lu jëm ci wàllum sensibilisation gindi góor ñi ci feebar bi nga xam ne mooy feebar boo xam ne toujours dañ koy xaar ci góor ñi ci bi nga xamee ne seen at sori na ba yegg ñeent fukki at jàpp juróom fukki at muy jàpp ñeent fukki at buñ ko amee rek dañuy commencé njott ci ñoom feebar boobu ñuy wax feebaru prostate waaye feebaru prostate nag buñ ko waxee dafa am ñaari feebar yu ñuy xalaat dafa am feebar buñ naan hypertrophie bénigne de la prostate muy prostate bu ngande boo xam ne du feebar bu garaaw ak prostate boo xam ne hypertrophie bénigne de la prostate mooy prostate bu ngande ànd ci ak feebaru cancer yi nga xam dañ koy njort wala dañ koy gis ci prostate muy ñaari feebar yoo xam ne bu yeggee yenn âge yi rek dañ koy njort ci góor loolu nag feebar la boo xam ne wala melokaan la boo xam ne ndax plus yaa ngi sa at day yokk plus prostate bi da ngay sentir ne taayam day gën a yokk surtout boo yeggee ñeent fukki at booy gën di màgg prostate bi day gën di yokk loolu nag surtout boo yeggee yenn âge yi maanaam boo yeggee yenn âge yi 40 ans jëm kaw toujours day am bëgg di tuur ndox lu bëri yeewu ci guddi gi di tuur ndox lu bëri loolu nag mën nañ ko am liaison bi ñuy def ak prostate bi nu muy màggee day tànki màndu ndox mi wala fii raakolo ndox bi di jaar bu ko tànkee nag toujours day am envie di tuur ndox bi guddi gi moo tax mag ñi lu ci ëpp ñu am 70 ans ñu am 60 ans 65 ans dañuy bëgg di guddi gi di tuur ndox lu bëri loolu nag prostate bi moo koy def waaye nag prostate bu màggee newul à chaque fois rek bu màggee rek feebar la ma nekk mu màgg boo xam ne c'est bénigne boobaa aussi loolu du jafe-jafe peut-être na am bay prise en charge ak ay conseils yi ñu lay defal ak ay garab yoo xam ne dana tax dalal màggaay bi nga xam ne màggaay bu gaaw la ba du la indil ay jafe-jafe. ndax moom day rey. am na boo xam ne dañu naan hypertrophie bénigne de la prostate boobu du feebar bu grave boobu moom la ñu c'est bénigne maanaam màggaay na hypertrophie maanaam prostate bi rëy na waaye rëyaay bi rek lañ ci jàpp ne moom mooy jafe-jafe waaye amul cancer ci biir loolu nag du jafe-jafe bu garaaw bu lay indil ay loraange waaye nag bu demee ba nekk cancer teeloo ko nemmeeku moom la ñuy wax hypertrophie maligne teeloo ko nemmeeku teel koo faj balaa moo yegg ci cancer nag xam cancer yëpp ku ne xam ne feebaru cancer day màgg day métastasé bu demee ba yegg foo xam ne day métastasé dem ci yaram bi yëpp laal foie bi laal xol bi laal rein yi xam nga métastase mooy cancer boo xam ne dafa dugg ci deret ji jàll ci yeneen organe noble yi mooy organes yi nga xam ne mooy tax nit di dund mooy tax nit di dox muy xol mooy poumon mooy rein bépp cancer nag boo ko teeltu faj day dem ba yegg li ñu naan phase de métastase tas ci yaram bi bu fekkee nag cancer prostate dem na ba tas ci yaram bi effectivement mën na la indil ndeetal. léegi novembre bleu bi moom ndax góor ñi xam nañu ko. novembre bleu bi nag comme octobre rose bi ni ko ñëpp xamee ñëpp foo di ko waxtaanee dafa xaw a des waaye gis nañu ne at yi weesu nit ñi ñu ngi koy commencé di découvrir weer wi su teroo góor ñi di dem di def dépistage loolu nag am solo la nga ne weer bu teroo góor ñi dañuy dem di def dépistage ci activités yi ñuy def am dépistage pour xool prostate bi loolu dafa bokk ci activités yi ñuy def ci poste de santé yi ci hôpital yi su ko defee ñu comme ni ñu doon def xool weeni ñu dem xool prostate bi boo demee ñu xoolal la prostate bi ndax xam am na jafe-jafe wala déet. ndax gratuite la. effectivement activité de sensibilisation yi ak activité de dépistage yi ñu organiser ci district yi yu ci ëpp ay gratuite la mën naa wax na sax yëpp ay gratuite la parce que en général activité sociale la boo xam da nga koy def pour xool par rapport ak population cible bi ñuy njort ci prostate am nañ ko waaw wala déet. donc léegi moom côté Kaffrine dégg nañ fa lu mel noonu côté Kaffrine dégg nañ fa am na fan yi am na activité yu mel noonu donc ñeneen aussi day am activité yu mel noonu en collaboration ak spécialiste liste bi nga xam ne moom mooy xool wàllu woowu muy urologue bi. ndax moom bu novembre bi jàllee da ngay fay. effectivement Sénégal dafa xaw a métti te bu weesoo day laaj ak fay donc moo tax mbir mi su teroo bu weer wi teroo nga gis ne ay activités yu mel noonu am na activité de gratuité da nga ciy profité dem ñu xool la saytu la waaye bu weesoo chaque ñaari at da nga ko war di xool bu amee 40 ans 50 ans boo rombee 50 ans aussi at mu ne nga gaaw di ko xool pour que vraiment mu nekk lu régulier bul xaar ba novembre bu la rek waaye chaque at war nga xaa xool bu amee 50 ans
jëm kaw. kon Ndiaye comme ni ma la wax léegi rek faj bi ak saytu bi yëpp koppar lay laaj waaye weer wi nag occasion la pour képp koo xam ne góor nga yegg ci 40 ans nga profité boo déggee yu mel noonu nga daw gaaw xool sa prostate. jërëjëf jërëjëf Ndiaye.